voilà salaamaaleykum mbooloo mi rapidement rek délégué de quartier wu cité enseignant moom moo léegi pour bëggoon yóbbante benn message vraiment moo ngi gërëm ñëpp ñi nga xam ne ñoo ngi fi teew te ñiy organiser rencontre bi nee na amul seen fay vraiment nee na moo ngi soutenir initiative yëpp te empêchement bu ndaw moo tax egsiwul nee na nag xeex bi mbañum kanam borom moo koy fajal boppam. nee nañu xëy na yéex nañ ko def mais vraiment il salue l'initiative te nag leen xam ne nee na moom depuis mu fi nekkee musul gis maire bu incompétent comme suñu maire bi nee na xamul dara mënul tus voilà te nag nee na nag moom baatam ca kaw man itam sama baat ca kaw gis nga lii ñun ñoo ko mën a fajal suñu bopp. voilà de toute façon nee na moom de tout cœur avec ñi ko organiser te bii fu jeexee moom dina jéem a rencontrer ñi ko organiser pour xool naka la ci mun a jàppee bu baax nee na musul bind lettre ba maire tontu ko. démarche yëpp bu muy def de façon administrative loolu mooy wane ne ay cuuna lañu xamuñ dara donc ñun tamit nañu def lépp ba élection yi di ñëw ñu dégager leen ñoom ñëpp voilà nañu delloo ñëpp njukkal gën a mobiliser wu pour yeneen yi di ñëw kii peut-être c'est une première rencontre mais yi di ñëw mooy dàkk vraiment de tout cœur avec tout le monde voilà vivement que ñu gën a solidaire gën a jàppalante parce que c'est l'union qui fait la force voilà merci beaucoup. defe naa li nekk Kër Massar il faut ñu waxti parce que boo gisee ñu bëgg cee wax parce que dañoo dëkk Kër Massar. daa di ñëwoon dajale suñu lu ñu am yëpp suñu koom ñëw ba Kër Massar daa di jënd suñuy kër ku ci mel ni man def naa fi 20 ans fekk naa fi ñoo xam ne ñoo ma fi jiitu def nañ fi 30 ans ñu jël suñu espoir de vie yëpp ñëw jënd Kër Massar boole suñuy démb ak suñuy daaw fexe ba tabax suñuy kër bi ñu tabaxee suñuy kër nag dëkk ak suñuy njaboot da nga fiy jur doom sax doom ji du am fu mu fooyee may signaler benn point dañoo ñëw dem ut audience ak maire frère am recevoir ñu ne ñu moom du recevoir à cause du Covid. man ma jàpp ne koo xam ne doo recevoir à cause du Covid comment se fait-il ngay ñëw teg foire ak Covid bi. muy benn point bu ma bëgg a signaler. deuxième point bi ñu am suñu jardin public bi ñuy jënd suñu titre foncier au niveau du notaire ñu jaayaale ñu jardin public bi. au temps de Gamou Boy am ku ñëwoon benn commerçant bëgg koo tabax. man bokkoon naa ci ñi taxaw riposte ne duñu ko tabax. Gamou Boy génn ne yëgu ko arrêté travaux yi. tey Moustapha Mbeng moo taxaw ci jardin public boobu indi ciment brique ak suuf nekk di ko tabax te amul dara lu fiy casé lu dul ay jaaykatu portable te ku ne xam na luy maquette ñun suñu tali ay oto ñoo ko wër Moustapha Mbeng Kër Massar oto la ko def taabal marché bi comme am na ku ko signalé léegi nekkatul marché parce que marché bi ci biir dafa vide marché bépp mi ngi ci suñu kër yi suñu kër tey da ngay ubbi sa buntu kër wàcc sa étage di génn fekk ñu def ay toilettes sa buntu kër ak ay saw man ci weeru koor laa nekk dara jaralu ma fen locataires yi ñëw woo la yow yaay obligé chaque fois di defar ay toilettes nit te loolu du dëgg du yoon Kër Massar amatuñu trottoir amuñu fu ñu jaar sa butéelu gaz sax bu jeexee nga war koo charger ci boutique ba doo am foo jaar pour charger ko nga am malade tout récemment ñi fi nekk war nañoo seede li may wax barki démb moo ci mujj sama yaay dafa génn àdduna ma di ko yóbbu hôpital Fann di ko indi publiquement laay taxaw ci digg mbedd mi ñëpp di ma xool ma koy dugal di ko génnee pourquoi parce que amuñu buntu kër amuñu ay mbedd Moustapha Mbeng occupé na lépp Kër Massar il est invivable kenn mënatu fi dund ñuy ñaan yàlla nag autorité yi dañ leen di ñaan parce que dem nañ ba gis sous préfet bind ko suñu lettre def ampliation préfet le gouverneur le ministre de l'intérieur le ministre de l'environnement l'urbanisme cadre de vie la ñu soxla ñu dëkk Mermoz ak Sacré-Cœur dàqu ñoo jàng suñu njaboot bi ëppale wuñu dara gënuñu ñoo rafet lan la ñu dàqalee cadre de vie Kër Massar ay xar dëkkuñu fi ay nit yu am importance ñoo fi yeewoo suñu yaayee suñu papa yi dañoo retraité bëgg a noppalu amuñu fu ñu noppaloo ñëpp feebar nañ kër goo fëgg bronchite mi ngi fa asma mi ngi fa dara waralu ko ndax saxaaru oto yi ñuy noyyi benn gox nga def fa 7 garage nañu ut garage casé oto yi jël marché bi yóbbu ko ci biir marché bi yaatal trottoir bi boulevard bi il fait 52 mètres te kenn mënu fee dox c'est inaccessible ngeen jéggal ma loolu laa si bëggoon a wax